xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ginnaaw ba mu demee ca Maroc ginnaaw bi nga xamee ni daal nay ñàkk pouvoir bi moom mi fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal Macky Sall moom mi nag jamono ji kon mën nañoo xam kan mu jiite APR ci ginnaawam di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD moom mi di Macky Sall jamono ji kon ma nga ca Maroc mel leen daal dafa bëgg nag quitter rek li nga xam ni moo di seen politique bi wala sax daal mu bëgg a teggandi tànkam. moom mii nag kon mën nañu wax ni daal li nga xam ni nag moo ëpp ci session parti bi nga xam ni moo di parti bii di APR daf ko bàyyee ak ñi nga xam ne ñoo di ay liet naawam ngir ñu gérer li nga xam ni moo di réunion yi ñuy def ak yenn activités yi nga xam ni parti bi ñu ngi koy def mu ni daal jamono ji ginnaaw bi mu demee ba tey nag ñeen ñi daan nañuy jël kon leen ci ay pouvoir yi nga xam ni amoon na ko ñi nga xam ne information yi nga xam ni Jeune Afrique daan na koy joxe nee na Amadou Mame Diop mi nga xam ne moo nekkoon ancien président de l' assemblée nationale moom mii nag moom moo présidé woon wala sax moom moo doon jiite première réunion yi nga xam ne daal doon nañ ko am ginnaaw Macky Sall waaye ginnaaw ba nag dafa jox rek place am ki nga xam ni moo di maître Sidiki Kaba nga xam ne sax moom mooy premier ministre bu mujj ci nguuru Macky Sall moom mii nag daal wax nañ ni moom moo géré woon kon yooyu lay réunion waaye ba tey daal ngir nag ñu daal di organiser waat boobu lépp parti waaye ngir daal dajalewaat ñi nga xam ne ñoo di troupe yi ngir daal APR nag mën a ñëwaat ci li nga xam ne nag moo di seen politique bu baax a baax ba tey source yi nga xam ne am nañ ko am na yeneen tanoor politique yoo xam ne daal ñoom ñii ba tey ñu ngi leen di posté ngir ñu daal di mën a am ngir nag ñu daal di mën a nekk ñi nga xam ne ñoo jiite boobu lépp parti ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo mu nekkoon candidat à la candidature ci présidentielle yi nga xam ne moom la ñu weesu ginnaaw bi nga xam ne daan nañ tànn Amadou Ba ci moom mi ci la retiré woo kon ki nga xam ne moo nekkoon ministre des finances moom mi tamit daal bokk na ci ñi nga xam ni jamono ji kon ñoom ñooy gérer ay responsabilités yu bëree bëri ci wàllu parti waaye ci loolu lépp nag daal ak absence bi nga xam ne am na ko teewul ba tey moom mi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall moom mooy gérer lu bëree bëri ba tey maanaam les grandes lignes li ñuy wax les grandes lignes ak orientation yi nga xam ne daal parti mi ngi koy am ba tey moom moo koy joxe ginnaaw ay déclaration yu doy waar la Cheikh Oumar Diagne daal di defoon ci tirailleurs sénégalais yi daal di wax ni ñoom ñi daal ay workat lañ maanaam ay traître lañ ndax ñoom ñi dañoo xeex ak seen ay frères ngir xaalis Cheikh Oumar Diagne nag ci loolu yi président Bassirou Diomaye Faye daan na koy dàqoon le 31 décembre bi ñu weesu ci la defoon ab sortie wala sax ci la mbir mi door a xewoon ci ab sortie boo xam ne defoon na ko ci Fafa TV ñu diffusé woon ko le 21 décembre le 21 décembre la defoon boobu lépp sortie bi nag daal di indi woon ay polémique yu bëree bëri ba porte parole bu gouvernement bi sax di Moustapha Ndiaye Sarré daal di génn daal ci indi ay kàddu wala sax daal ciy wax moom mii nag daal mu daal di indi woon ay kàddu yu doy waar loola ginnaaw bi nga xamee sax président Faye daal nay rendre woon hommage ñi nga xam ni ñoo nekkoon ay soldats coloniaux wala sax ñu leen di woowee ay tirailleurs sénégalais ci ab cérémonie boo xam ne doon nañ ko amal ca Caaroy jamono boo xam ne ñu ngi leen doon commémorer ca Caaroy foofee nga xam ne moom la ñuy wax sax Caaroy 44. ñoom ñii kon ñu daal di faatu woon seen bakkan loolu nag daal tax Cheikh Oumar Diagne daal di génnoon ginnaaw ba ca sortie bu mu def daal di wax ne daal ñoom ñi ay traître lañ wala sax ay workat lañ waaye yemul ci loolu kese moom Cheikh Oumar Diagne daal nay ñëwaat nag ci beneen mbir nag boo xam ne moo gën a doy waar moom mi daal mi ngi wax ne ñi nga xam ni kon ñoo nekkoon ca Gorée wala sax daan nay def ay déclaration yu doy waar daal waaye tey jii nag mi ngi wax ci ñi nga xam ne ñoo di Gorée wala sax daan nay wax ci histoire Sénégal yëpp daal nag remettre en cause mbir yu bëree bëri yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax te mu bokk ci yi nga xam dañ koo gëm rawatina li ñuy wax mu xewoon ca Gorée moom mii daal nee na nag maison d'esclave ba nga xam dafa nekk ca Gorée nit ñi di ko wax rôle bi nga xam ne wax na ko daal ñu joué na ko ci traite négrier loolu yi amul maanaam daal dañuy rek exagérer dañoo ëppal ci boobu la mbir di wax ni daal loolu yi ak kër la woon rek goo xam ni ay sañaar ñoom ñoo fa dëkkoon di yaataayu mbéeg di def seen yëf loolu kon la daal di wax ne daal ca Saint-Louis ñoom ñi sax ñoo joué ab rôle wala Saint-Louis moo joué ab rôle bu ëpp solo wala sax bu gën a central que li ñuy wax daal moom moo amoon ca Gorée mu ne commerce boobee daal kon rôle bi ci gën a important Saint-Louis moom moo ko joué woon. li ñuy wax ne dafa xewoon le 7 mars du tombante woon ak talaata ci atum 1820 xewoon ca Waalo ca dëkk boobee nga xam ne moo nekkoon dëkkum njëmbat mbóoj fa nga xam ni moo di Ndeer ay jigéen nekkoon fa ñu ne dañoo taaloon seen bopp ngir résister loolu nag moom Cheikh Oumar Diagne mi ngi koy weddi nee na daal loolu yi ñuy wax kon amut moom Cheikh Oumar Diagne indi na ay kàddu kon di wax ni daal loolu yi ñuy wax kon ca faami Ndeer ya loolu yi rek naan dañoo dugg ci ab néeg ak taal seen bopp kon weddi na ko ba mu seet wicci ba tax sax moom mi daal mi ngi xam ne ni kon suñu histoire réew dañoo war a am li ñuy wax consensus waxtaanee ko ba d'accord ci li nga xam ne moo di histoire bi waaye nag loolu nii jul na polémique bu méttee métti ba sénégalais yu bari ñi ngi génn di ko tontu di wax ne daal Cheikh Oumar Diagne mii
li muy wax dara du ci dëgg ndax consensus bi nga xam ne mi ngi koy wax bay wax ni sax Sénégal bi nga xam ne daal tur yi tamit dafa am ay wute yu baree bari loolu itam mi ngi sàkku ni dañoo war a am consensus ci boobu la mbir ba ku nekk daal ñu mën a am loo xam ne rek dañ ciy teg loxo waaye loolu kon tax na Sénégal yu baree bari ñi ngi génn di polémique ci boobu la mbir waaye di weddi Cheikh Omar Diagne ci wax yooyu yi nga xam ne wax na ko mu nekk ab génn boo xam ne génnaan na ko comme ni mu ko daan defee rek di weddi li nga xam ne moo di histoire sénégalais yi ba ñenn ñi sax di ko teg seen daal moom nii kon dafa nekk nit koo xam ne rek bëggul Sénégal maanaam daal dafa bañ Sénégal wala sax dafa am ab agenda boo xam ne agenda caché la wala dafa bëgg a changer li nga xam ne moo di histoire bu Sénégal mbir mu doy waar moo xew ki nga xam ne moo di maire de Dionewar di Lansana Sarr moom mii day depuis samedi ba tey mi ngi en détention ca brigade de gendarmerie de Foundiougne nekk ca région bu Fatick moom mii nag li doy waar mooy dañ koy tudd ci mbirum ñaari pirogue maanaam ñaari gaal yoo xam dañ doon dem ci Europe ñu intercepté leen vendredi bii ci géej gi 547 personnes ñoo fa nekkoon maanaam juróomi téeméer nit ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ñu bëggoon a voyager jaar ci ndox mi waaye li ci doy waar mooy maire bu Dionewar moom mii daal daa bokk ci boobu la mbir information yi nga xam ne Sénégal daan na koy joxe nee na moom mii di maire ba ñu ngi koy toppee association des malfaiteurs trafic de migrants mise en danger de la vie d'autrui et escroquerie maanaam ànd def ñaawteef ak maanaam trafiqué li nga xam ne moo di ay nit yu bëgg a tukki mooy trafic de migrants ak maanaam mise en danger la vie d'autrui maanaam dugal ci guuta dunduk doomu aadama ak escroquerie maanaam njublang Lansana Sarr mii nag kenn ci juróomi convoyeur yi ñu jàpp moom moo ko dénoncé ci 12 suspects yi nga xam ne amoon nañu jàpp ci 5 kenn ki kon moom moo dénoncé ki nga xam ni moo di Lansana Sarr ci enquête bi daal moom mii miy wax ni daal Lansana Sarr mii joxoon Lansana Sarr 2 millions francs CFA ngir ñu mul versé ko gendarmerie ngir ñu bàyyi leen ñu jàll ngir ñu bàyyi ñaari pirogue yooyu muy ñaari gaal yooyu jàll l'observateur nag daal di xam ne daal ginnaaw révélation boobu bi nga xam ne def na ko ci édition bi mu génnee altine 17 mars nee na bi mu jàkkaarloo ak gendarmerie daal maire bi daan nay wax ni jot na xaalis boobee daal ñuy wax mais xaalis la woon boo xam ne pour jëloon ci ay avocat yu ni mel la buñ demee ba mbir mi daal am ay jafe-jafe loolu la daal di xamle woon waaye nag moom maire bi ba tey ginnaaw confrontation yi nga xam ne am na daal dafa mel ni bi ñu xoolee ab téléphone am dañoo gis ni amoon na ay échange yu baree bari téléphonique ak ñenn ci convoyeur yooyee maam ñenn ci nga xam ne ñoo yoroon gaal gi kon doona diggante ak moom lu baree bari ci ay sources yi nga xam daal am nañ ko nee na ginnaaw bi ñu defee ab réquisition boo xam ne procureur moom moo ko sàkku woon ca Fatick loolu daal daan nay tax ñu daal di xamle ni kon ñaari nit ñooñu daan nañ échanger lu baree bari ci téléphone jamono bi nga xam ne ni ñu ngi doon préparer yooyu les voyages te mujjeewul antu kon Lansana Sarr mii daan nañ koy teg loxo ci boobu le mbir ba tey journal bi nag mi ngi wax ni ci boobu le mbir sax am na beneen daam boo xam ne ma nga dëkk ca Mbuur daan nañ koy arrêté jébbal ko gendarmerie bu Foundiougne moom mii nag ba tey ci source yi nga xam ne am nañ ko dafa jot lu toll ci 5 millions de francs CFA yoo xam ne convoyeurs yi ñoom ñoo ko joxoon. chroniqueur bi nekk ci site bu sans limite bii di wéccu Ibrahima Sall jamono ji kon ma nga ca section de recherche ginnaaw bi nga xamee ni convoqué nañ ko ci lu ñeel mbirum Didier Badji ak Fulbert Sambou enquêteurs yi nag daal dañoo bëgg mu indil leen ay éléments ak ay preuves à l'appui ci ay déclarations yoo xam def na ko ci dossier bi mu nekk nag ay déclarations yu doy waar lool ndax ci ab intervention boo xam ne def na ko ci site bu Walfnet Ibrahima Sall mii daal dafa wax ni ñaari gendarmerie yi nga xam ni dañ leen a faat kenn ci seen ay promotionnaire moo leen piégé maanaam daal moo leen tegal ndëgg sërëx mun na daal numéro kookee sax nekk na ci téléphone Didier Badji waaye nag mu daal di waxaat lu gën a garaaw daal di wax ne opération bi daal biñ koy def ki ko doon surveiller benn responsable bu mag a mag la bu bokk ci gendarmerie mu ni nag amoon na sax ay actes de torture maanaam daal fitnaal nañ leen ay fitna yu métte métti loolu yi la daal di xamle santage bi daal dinay daanu ci mbirum Pokola Baldé lutteur bu écurie bu Ama Baldé bee ñu tegoon loxo daan nañ koy condamné kon juróom benn weeri kaso yoo xam ni benn bi rek lay tëdd ci tribunal bu grande instance de Pikine nekk ci banlieue bu Dakar fa la mbir mu xewee amande nañ ko nag lu toll ci 100 000 francs CFA moom mbër boobu ñu ko doon toppee outrage à agent de la force publique
loolu yi ma nga xewee woon ca Pikine Technopole di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activé cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf